Fall na nga def. maa ngi sant yàlla bu baax. gaañ namoon nañ la. walaay ma leen raw. nee na ñoom doyaluñu léegi moom daal fu nu toll rek dañuy am de temps en temps waxtaan ak yow. bisimilah bisimilah. tey nag ñu ngi la fekk ci serre boo xam ni mooy variété tomate yi nga xam ni mooy tomate cerise yi nga indi. lan gënu mën a wax ci tomate cerise. ah tomate cerise xeetu tomate la comme noonu ñu ko waxee ay tomate yu ndaw lay nekk en général ñu ngi koy jëfandikoo ci wàllu cuisine beaucoup en apéro. wala ci ay salade ci li ëpp. lu tomate bu ñuy togg la. tomate yi en général day saf suukar sax. day saf suukar dafa mel ne tàngal tuuti. mais moom mbindoom bi dafa xaw nu róol ak beneen mbindu tomate yi nga xam ne ay grappe yu ndaw lay def. waaw gis fii ne ay grappe yu gën a gudd lay def. waaw dafay gudd dina nekk ay grappe yu gudd yoo xam ne dina am ba 22. wala lu ko ëpp. kon yii din mën nañ ko saxal Sénégal. am ngi ni fii de kireen la. fii de kireen la. mais kii lan nga nu mën a wax ci histoire am ak Sénégal ci produit bi bu mel ni. li ma ci xam daal te bëriwul mooy d'abord marché bi yaatuwul. d'accord mën nañu ne tubaab yi ñoo ko fi indi woon parce que ñoom la gën a bokk ci seeni habitude alimentaire ñoo ko fi indi woon doon ko fi bay pour di ko yóbbu foofu. ci période bi ñu ko mënul bay ñoom foofu muy période hiver bi bu commencé sedd ñu koy bayee fii di ko yóbbu loolu depuis temps wu bët Sénégal la woon. mais taxul woon trop ñu développé marché bi fii Sénégal ñun tamaate xeer la ñu xam. ak tamaate njab. mais bari na léegi ay doomu Sénégal yoo xam ne yàgg nañ Espagne Italie. dëgg la dellu si waat. te yimin nañ ko fa ñoom parce que dañ ko du liggéey ci tool yooyu. kon yaakaar nga ni suñ ñëwaatee fi mën nañ ko liggéey di génne. amul benn sikk d'abord il faut développer un marché local parce que maa ngi wax sànq dafa saf suukar benn intérêt bi gën a rëy bi mu am pour des pays comme les nôtres nga xam ni dañu am un vrai problème de malnutrition surtout ci yenn zones yi jëm ci xale yi bëgguñu légumes en général mais bu ñu mosee bii dañuy dagaat beneen lekkaat parce que day ñëw ci ñoom comme tàngal. waaw te ferñeent ak ngëneel yi ci légumes yëpp mi ngi ci tomate donc développer un marché intérieur pour régler déjà une partie du problème boobu ma wax léegi malnutrition des populations surtout les plus jeunes jar na ñu def ay jéego pour développer. gis nañ ni variété tomate la boo xam ni taxaw na maanaam gudd na ci taxawaay mais variété bi est-ce que adapté na Sénégal est-ce que testé nga ci Sénégal fu ci ay bërëb yu fasantikoo ba nga xam ni gis nañ ni variété yi am nañ fi. amul benn sikk région yi ñuy bay yëpp daanaka mën naa ne def nañ ko fa. te ça a donné les mêmes résultats. Là tu vois c'est des variétés qui sont très sensibles ci tàngoor bi par exemple parce qu'il fait très chaud actuellement mais terewul gis nga ko mi ngi nii te bon nga ko récolter mën nga ko consommer mën nga ko exporter boo amoon marché parce que heure bi mënatoo ko jaay Europe. ndax ñoom commencé nañu. mais daal marché intérieur moom ci lu amul benn sikk war nañ ko fi développer parce que produit bu am solo. parce que produit bi seetlu naa ni des fois day wàcc jóge Maroc ci yenn jamono. te serre yu ndaw yi nii est-ce que dina rentable par exemple su fekkee am na ñoo xam ne bëgg nañ def ay serre 100 mètres 200 mètres carrés est-ce que tomate yi mën na rentable ci côté boobu. alors li tax d'abord c'est indéterminé donc ci serre moo gën. parce que boo ko defee ci biti bu lawee du baax parce que gis nga ni mu bindoo moo tax. waaw donc il faut mu taxaw pour càbb bi. mën a ñumu noonu mooy préserver qualité fruit bi. léegi lu tax ñu war ko def ci wàllu intérêt financier moom gis nga densité bi comme yeneen tomate yi rek la. benn pied bi moom dafay yéeg te dafay law mën na yéeg di wàcc di yéeg di wàcc ba am 4 mètres. loolu mën na ko te gis nga ko nii. ñaari mètres yu nekk mën na ci génne lu toll ak benn ñaar ñett ñeent juróom ba 9 bouquets. 9 bouquets. 4 fois donc mën na benn variété benn pied bu mel ni mën nga ci génne lu tolloog lu ëpp 20 bouquets. 9 bouquets 4 fois 22 doom. mu ngi noonu. 9 bouquets. 4 fois 22 doom. mu ngi noonu loolu. mooy potentiel. boo koy xayma ci ay kilogrammes. dafay ëpp 100 tonnes. à l'hectare mën nga génne lu ëpp 100 kilos. ci benn mètre carré. astafurlah 10 kilos par mètre carré. 10 kilos par mètre carré.
10 kilos par mètre carré ci lii sëñ bi loolu dafay am solo. waaw dafa mel ni sax moom njëgam moo xaw gën a moo gën a kawe. bokkul parce que dañ koy jaay ci marché bi comme un produit de luxe un peu. waaw ah waaw d'abord kenn ko jënd par kilo ay barquettes yu ndaw yu 200-250 grammes lay nekk. d'accord barquettes yooyu mi ngi jar plus de 1000 francs ci marché. possibilité de positionnement am na foofu noonu tamit. ci lu leer nañ. waaw mais léegi ci gën a intéressé man mooy bu fekkee ñu béy ko mu yaatu prix bi wàcc ñëpp barkelu ci. waaw parce que loolu itam mooy objectif bi nga doon wax. oui oui parce que objectif bi c'est pas d'enrichir seulement c'est que mu nekk un comment. produit boo xam ne ñëpp ñu ngi koy jëfandikoo. exactement ñëpp mën cee gis seen bopp. d'accord produit de masse nga bëgg mu nekk. absolument waaw absolument boo demee ci dëkku naar yi ñoom ni ñuy lekkee gerte lañ koy lekkee ci mbedd. te loolu dafa baax. waaw te mën na nekk donc y a pas de raison que ñu bañ koo développer. d'accord loolu moom mais pression parasitaire beeg yooyu yëpp li saytu ngeen ko ba xam ne variété bu mën résister la. waaw am na ils subissent comme toutes les autres variétés les mêmes problèmes. yu ci bëri ci ñoom d'ailleurs parce que elles n'étaient pas conçues pour nos climats pour nos zones ici. waaw yu ci bëri ci ñoom ñoo gën a fragile. mais dafa am prophylaxie dafa am noo koy liggéeyee. te loolu am na luñ ci xam tuuti. ku ko bëgg liggéey buñ ci toogee waxtaan mën ngeen am yoon ba def ko ba mu génn ba mu normal. te xale yi nekk ci base bi tamit suñ fi ñëwee dina leen gën a yaatal. pour wan leen nan koy defee. conduite bi absolument waaw loolu am na solo. absolument ba bëgg nag xam naa ne tomate bi liñ ci bëgg wax yëpp xaju fi. idée yi day rëcc di dem mais ñu comme que dañuy ñëwaat rek. amul problème ñu bëgg waxtaanee beneen affaire bu am solo. muy laitue. gars yi gën ko miin ci turub salade. salade lan nga nu mën a wax ci salade. salade de sëñ bi. Sénégal xam nañu salade ndax yàgg na. xëy na léegi sujet bi dafa gën a complexe ndax xeetu salade yi ñoo bëri te wuute ci salade ordinaire la ñu gënoon miin ak salade type iceberg bi mooy bii pomme di mel ne su pomme. te croquante ni ñaari xeet yooyu moom la ñu gën a miin Sénégal. leneen loo fi indi lu bees lay nekk. waaw te xeetu salade yi nag dafa bëri. parce que boo koy jël par famille rek. ëpp na 20 yoo xam ne benn niroo ceeg moromam te yëpp di salade. yow sa partenaire boobu gis naa ni variété yu bari la indi loolu ci gën a mën a leeral ci loolu. alors Rixvan parce que mooy partenaire bi ñoom ñooy premier obtenteur ci ay variétés de salade au monde àdduna wërngal këpp li ñu mën ci salade kenn mënu ko ci loolu itam nag seen naataangoo yi bokk ak ñoom métier di création variétale ak yooyu semence daal nangul nañ leen ko ba daanaka dañ leen ko bàyyal li ëpp ci salade ci àdduna defe naa 60% du marché mondial. ñoom ñoo ko moom. lu nekk la ñuy def ci salade xool lu ne la ñuy def ci salade. dëgg la léegi ci salade yooyu ñun duñ gisoon mu am yin naan salade frisée yi nga xam ne day mel ni brodé. yoo xam ne xob bi day ubbeeku yoo xam ne xob bi day tëju mel ni doom comme chou pommé. lan nga nu ci mën a leeral ak yoo xam ne nag surtout couleur bi. yenn yi des fois day mel ni xonk couleur pourpre. beneen boo xam ne day mel ni verte ak boo xam ne sax njaxas la ci ñaari couleur yooyu noonu. yooyu yëpp création rek la. mais lépp salade la nag wax dëgg yàlla. wuute nañu ci caf ko. parce que boo jëlee lu mel ne salade beurre wala nga jël une romaine wala nga jël benn iceberg wala day nekk salade mais duñu bokk caf ko waaw. ñoom it biñ koy liggéey ci ay marché lañ ko doon ciblé ak seen façon wu togg. li ngay mën a def ci benn bi xëy na doo ko mën a def ci beneen bi. xëy na ci décoration. ak décoration bi nag. parce que ay bët dafay ci la bokk ci la bokk. di sant ñang ak yooyu moom. xam naa exactement yaa leen tudd mais salade moom am na solo et puis dafa am beneen intérêt bu ci nekk dama koy wax xale yi toujours. pour baykat bi. waaw. parce que dafa rentable. gis nga salade li koy liggéey ci benn hectare mën nañ ne sax bëriwul. te benn hectare bi yaa ngi ciy def lu mu bon di nga ci def 60 000 80 000 plants maanaam taatu salade. waaw mooy couvrir un hectare. aywa 80 000 taatu salade bu fekkee yow béykat bi. yaa ngi koy jaay ci sa tool. taat bi 100 francs rek laa wax. waaw kooku 8 millions. gaañ bari bàyyiñ ko xel nag. lii de moo xew.
te salade cycle am ñaata la. mën nga jàpp sax ni xëy na ñoom duñu 80 000 yëpp du génn. pour x raison nga perte genn wàll ci. waaw ba léegi nga dese 40 000. mais loolu ci cycle am ñaata la ci ay weer la ci ay at la. 35 jours 40 jours bu bëree ba bëri. nga jàpp 4 millions. nga jàpp 4 millions. waaw góore waay. ci li gën a néew. kooku baax na te investissement bi léegi buñ ko actualiser peut-être ay 800 000 bu bëree ba bëri disons 1 million sax. mais léegi yow boobu nga xam ne couleur la ak yooyu ñu bari dañ naan marché de Nice la mais est-ce que sentir nga yow miy jaayum semence dafa yem ci marché de Nice ba nga xam ne ñu bari bëgguñu ko wala duñ ko jënd wala am na lu nekk ca gannaaw ba ñu bari nga koy jëfandikoo loolu ci mën leeral. non dëgg la d'abord dafa yaatoogul ñun ñi xamuñu ko. moo tax ñu koy tuddee marché de niche mais foo koy yóbbu ci ñi ko xam moom du fa fanaan. ci lu amul benn sikk li des kañ mooy xëy na def promotion te loolu ñu ngi ci woo suñu mbokk cuisiniers yi mbokk restaurateurs yi parce que ñoom ñoo koy jàllale ci population yi. ñi am habitude wala chance di voyager léegi dañ ko gis. boo demee ci dëkku nasaraan yi ci li ëpp ci ñoom buñ la joxee boolu salade mais juróom fukki salade yi ciy nekk yu ñu daggatee mu bëri ay couleur def ay façon daal. dafay rafet te dafay neex. bàyyi nañ xel ni tamit Sénégal position bi mu nekk ci àddina mën na ko may mu bay fi ay mbir jàllee ko Europe salade est-ce que mën na bokk ci produit boo xam ne mën nañ ko bay fii jàllee ko Europe. bu fekkee prix yooyu ma la wax noonu la tëddee. te noonu rek la tëddee war na mën a nekk sauf que tubaab yi ñoom dañoo xarañ. parce que salade dafa bokk ci seen dund. waaw donc dañ ko wutal ay pexe itam nag. ñoom seen salade léegi ajootul ci climat bi buy taw glace itam mën nañu bay salade. le prix sera beaucoup plus élevé mais amaana sax moins élevé que buñ ko bëggoon jëlee fii fret ko yóbbu. donc hydroponie ak li ñuy wax ñoom agriculture verticale. nga xam ne ci biir kër lañ koy def. ci immeuble sax day mel ne immeuble. immeuble bi mooy tool bi. ñoo superposé nag am na nuñ koy liggéeyee. waaw salade bi du laal suuf ci ndox ay tuyau ndox lañ koy yar. lañ koy bayee. ba mu mat bu mu matee dàq sax suñu salade bi ñuy bay. kon léegi xam nga man des fois moom question bi du may yem rek ci sa variété. mais la ne ca gannaaw. donc su fekkoon baykat bi dafa maanaam jël na marché bi dem na ba saturé. fan nga yaakaar ni Sénégal li mu bay mën na ko fa génnee lu mel ni ci salade wala produit yu demee mais déjà fii ñu toll nii di wax. ñun am nañu benn client boo xam ne day bay salade. Côte d'Ivoire la koy jaay. parce que Côte d'Ivoire dëkk yooyu nga xam ne seen climat dafa humide torop. waaw salade bi du fa mën a dox. te bëri na boo génnee à partir de Guinée rek. waaw jëm ba Gabon am nañu problème yooyu. léegi nag beneen problème lay indi. mooy diggante réew yi. waaw ak infrastructure yi ak logistique bi muy laaj. transport ak yooyu. bu ñu ko réglé woon tey ji mu yomb man dem naa fi at Togo la woon Togo. dama am jikkoy bànn nag bu mu wàccee ci dëkk. waaw te marché ba lay jëkk a dugg. waaw parce que mooy si liggéey. voilà dem xool la fa xew ak naka la mel ak yooyu. ma dem ca marché Lomé fekk ma fa benn doomu tomate mois de février. fekk bi may jógee fii coow laa ngi nekk cour ci wàllo bi. waaw suñu tomate bi nangam. ma ne waa léegi lii lan la. parce que la fa nekk te ëpp te nar a yàqu. bu ñu amoon pexe wala bu ñu defaroon ay pexe. pour mën di ko yóbbu fii parce que ñoom ci jamono yooyu yëpp buñ ko mënul bay ci seen réew yi dañ koy importer te France lay jóge. avion cargo tous les jours. Côte d'Ivoire gii noonu. Côte d'Ivoire boo demee Gabon dugg naa fa ci benn magasin di xool prix wu xaal yi rek xaal. melon. waaw benn melon 9000 benn. mi lamb fii Sénégal. fii buñ la waxee 500 da ngay waxaale. bu tax sama mbokk Saloum wallaay boo di dugg ci. donc problème mu intégration. marché africain sous-régional. lu jar a xool. mais loolu dafay dépasser cadre producteur rek. affaire état la affaire gouvernement. mais gouvernement yi itam am nañu un cadre. boo xam ni ñoo ko tëggandoo. muy le marché de la ZLECAf la. waaw lu ne mën na ci nekk. léegi mesure d'accompagnement yi. il faut des avions il faut de la logistique il faut yu dul jeex. bu ñu ko dajalee te loolu moo waroon nekk tey priorité état yi. bu fekkee dañuy wax marché export ki la gën a jege. moo war a nekk sa zone de chalandise la ñuy wax. waaw foofu nga war a jëkk a xool. parce que li xew ci marché export yi. kenn mënu ko wax lépp.
ñi ci jëlee as lëf mooy ñi nga xam ni dañ koy béyee fii yóbbu ko ba foofu di ko jaayal seen bopp daanaka te ñooñu ay compagnie étrangère la waaw ci ñi ci ëpp waaw mais yow rek Makhtar Fall bay fii tamate yónni ko France lu ne mën na la ci fekk waaw dafa mel ni gaa ñu bëri de mujj na ci sonn lool. yéyee lu ne mën na la ci fekk parce que contrôle bi nga dul am d'abord sur le prix sur la qualité day yegg foofu ñu ne la yow sa tomate bii bi ñu ko xoolee bii couleur bi elle est pas conforme ak cahier de charge bu ñu la waxoon ok te buñ ko gisee ci benn échantillon ci conteneur bi yëpp la ñuy wax ne dañ koy détruire waaw te yaay fay destruction kooku musiba la kooku musiba la Tonton Mokhtar lu neex lu doy nañ yemale waxtaan fii ba beneen rek jërëjëf sëñ bi sama maama boy li ma waxoon gis naa sama maama boy